lii Maman Vulgaire def mooy namte namte day fexe ba marqué empreinte am ci réew mi yaa ngi may déglu namte day fexe ba ñi ma masel jamono kenn du ko yem waaye namte day fexe ba jëriñ réewam jëriñ ay nawleem jëriñ ay dëkkandoom teew ci nga nekk ay science ay science ay science lu ko waral ay science ay science ay science lu ko waral ay science ay science bébé Eva lu ko waral ay science ay science ay science loolu mani Cheikh Gueye xam nga ka day xaar xam nga ka day Cheikh Gueye xam nga ka day xam nga ka day Cheikh Gueye xam nga ka day jërëjëf maman maa ngi nuyu ñëpp maa ngi nuyu képp koo fekk rek ngay doole si suñu jigéen bii maman kaay fii képp koo xamante ne suñu jigéen bii moo la tax a jug rek maa ngi lay jox loxo fekk la fi nga taxaw waaye nag may nuyu bu baax sama yaay di ma fekk muy biisu Ngoné muy sama yaay di suma xarit nekk jënd jëmm ci man waaye nag di nuyu bu baax The Best Production lu ko réew mi dellu na ko woykat yi waaye may seere ci nit ñi nag nit ko am jot ga nit ko am personnalité ga nit ku diñ nga yal na yàlla sàmm la sàmm ñi ngay liggéey yëpp sunu xol sedd na aca gaay ñeeño tey moom ku taxaw fii da ngay baal ba ñu ngi bàyyi xel suñu différentes plateformes tey nag ñu ngi fii nga xam ne mooy foire Maman Vulgaire fekk fi une femme battante fas yéene waxtaan ak moom ak produit yi nga xam ne moom lay jaay Miss noo def. maa ngi fi maa leen di nuyu di leen fay di leen dalal jàmm fii ci Phase Cosmétique. Phase Cosmétique xale yi bu ñuy tendance di def xeesal dañu utiliser ay produits hydroquinone yow nga ñëw woote sans hydroquinone te da ngay xees lan moo waral lool. oui parce que damaa gis ravage yu hydroquinone bi def dama gis ni que Sénégal lu ci bëri dañuy utiliser hydroquinone dama gis ni que demakat yu ci bëri hydroquinone lañuy utiliser demakat yu ci bëri dañoo jël xeesal yóbbu ko foo xamante ni franchement jéggi na doyoo. jël xeesal bi def ci hydroquinone bi yàq yaramu nit ñi te loolu dama ko gis man tamit ñu ne am cosmétique xam cosmétique day cosmétique nga xam dafay jaay lépp da jaay karawaay da jaay lépp ñu am cosmétique gis xale jigéen ñi ñu koy jëndee gis ni que hydroquinone baaxul ci yaramu nit ma ne xaaral pourquoi pas xale yi bëgg nañ belli bëgg nañ am teint bu set pourquoi pas ñu génne ay produits yoo xam 100% sans hydroquinone ma ne xaaral nag ñu woo suñu dermatologue yi ak tamit sama yaay nga xam ne cosmétologue la depuis plus de 18 ans ma daal di koy woo ñu daal di créer Phase Cosmétique. loolu moo tax. macha allah mu nekk nag produit boo xam ne xale yi bëgg nañ ko tey su ma doon wax sa diggante ak Biggi lan nga may wax sa diggante ak Biggi. sa diggante ak Biggi. Biggi xaw ma ko personnellement dafa ñëw fii nii ci stand bi comme lu mu jaar ci stand ñëpp mu ñëw fii ñuy waxtaan ak yooyu noonu mu ma tuye très bien parce que toi c'est très charmant foofu la besoin affaire bi ñëwee. foofu la ñëw mais il est très gentil franchement très accueillant tamit macha allah. mais tey nga gis commentaire yi qu'est-ce que ça te fait. dama koy gis damay ree. ban commentaire moo la ci gën a marqué. non genre je sais pas parce que bëri na mais dama koy gis damay ree dama naan parce que xam na rek mooy loolu je xamal laa ci mën a wax quoi parce que damay gis ni que commentaire ñi naan ay après foire beeg yooyu noonu dafa yàlla xam na ni que jour boobu kese nañuy waxtaan man ak moom et tout mu nekk tamit ku baax franchement mais commentaire boobu damaa ree ba tas.
mais tey jii bi mu ñëwee échanger ngeen ay numéros et tout ça mais est-ce que ñeme nga jabaram parce que am na ñu bari ñoo xam ne dañ koy delloowaat ki nga xam ne moo di soxnaam ñu jékki-jékki gis la rek nga apparaître xam nga xale dañoo xewal léegi suñuy def relation dañ koy nëbb bàyyi ba jours yi ñu laa koy feeñe est-ce que nekkul yow ak Biggi vous êtes ensemble tamit. parce que tu es belle moom tamit comme yaa ko wax moom il est charmant. xarit bi déedéet gën na ci yooyu. gën na ci boobu gaam. fii dañoo ñëw en fait pour liggéey et tout liggéey moom moo ñu fi indi on est venu pour promouvoir notre marque Fass Cosmétics mu nekk produit bi yaa ngi dégg produit boo xam bëgg naa Sénégalais yëpp ñëw ci Sénégalais ñëpp ñëw ñam suñu produit xam xeetal sans hydroquinone li mu lay mën a def xeetal boo xamante da ngay am teint boo xam ne teint bu américain la franchement nga mel ni comme si dëkk au Sénégal franchement nga am teint bu loolu teint boo xam ne ku la gis da ngaa kii sax xeesaloo dañuy essayé nag da ngaa xeesal wala xeesaloo voilà des produits qui sont sans hydroquinone testés dermatologiquement franchement am nañu gamme yëpp. mais dana ngay dundee game jaaykatu diw yi ni ñuy def ci TikTok bi xëcc live fii yàqante waxante yooyu yaa ngi ci biir. non man nekkul ci yoon c'est pourquoi man dama ñëw focus je suis pas dans ça et tout mais xale bu ndaw laa jëmm bi fa nekk rek mais je suis petite franchement xam naa nii suñu si daanee après ça vidéo bi ñi ma xam dëgg nañu mën a ci xale bu ndaw la xale bu ndaw laa je suis pas venu pour attardement yooyu noonu non non je suis venu pour prouver ni que Fass Cosmétics yegsi na prouver ni que Fass Cosmétics est là te dina dëggal boppam te dina defar xale jigéen ñi dox leen tey bi ñu soxla loolu laa fi nekk. te lan ngay wax sa naataango yi nga xam ne ñooy jaay diw ak ni ñuy dundee. ak ni ñuy dundee ci TikTok bi. non loolu marketing la rek am nañu ci biir ñax da ngeen di gis ñuy xuloo ak yooyu pourtant marketing la rek showbiz la da ngeen di comprendre franchement marketing la te da ngeen di comprendre. tey Fass fan la pare pour yóbbu ko li nga xam ne moo di diw cosmétique sans hydroquinone. dama bëgg made in Sénégal laa bëgg a promouvoir dama bëgg Fass Cosmétics incha allahu rabi ñu koy importer partout en Afrique et en Europe même pourquoi pas en Asie loolu laa bëgg. c'est un projet en fait qui a pris 1 an avant muy génn lii Fass Cosmétics mu ngi soog a door xale bu ndaw la bébé la. tey lan nga wax maman mi nga xam moo organisé foire bi. félicitations à elle parce que c'est une première man c'est la première fois que may bokk ci foire mais félicitations à elle franchement moom rek jàngat la ak fukki woon yooyu yëpp jàngat la tu vois dama boo xoolee rek à parcours am da ngay gën a takk si sër gën a liggéey voilà donc félicitations à elle franchement. ana tey lan ngay tàggatoo rek. laay tàggatoo li may tàggatoo moom mooy ñëw leen ci sama produit yi nga xam ne Fass Cosmétics 100% sans hydroquinone maa ngi nii sans filtre dama assumer sama bopp ragaluma sama teint voilà j'étais pas comme ça je suis plus noire que ça te ñu ma xam mën nañu ko témoigner incha allah rabbi am naa ay gamme bu homme d'abord homme bi laay commencé ak teint naturel yi nga xees même boobu bleuwee sax am naa sa gamme franchement am naa tamit gamme boo xam te chocolat petit bi bu may ñoo xam ne dañoo bëgg am 1 à 2 teintes de plus am naa gamme bu tudd Kër Orsita ñu bëgg am 2 jusqu'à 3 jusqu'à 4 teintes de plus am naa ay sérum yu baax tous sans hydroquinone made in Sénégal testé dermatologiquement nga am teint bu rafet nga am teint boo wax ni nit franchement am glow xale yi nañu glow. macha allah kon merci beaucoup ma belle. kontaan naa ci yéen.